dina ñàkk départ ñàkk lañ jël si ki mooy ñàkk jariñu moom moo bëri kalaaf fi tey moog Bébé Gouy Gui tey nañ leen dugg ci biir ñu suivre ko ñu xool gars yi wàccaay bi nan la demee gars yi nan la ñu préparé gis nañ fi nag champion yu bokkul écurie ñu bokkul écurie gis nañ fi sam-sam gi yëpp nañ leen dugg ci biir ñu suivre affaire yi ñu toppal leen départ bi ngeen am ko léegi-léegi balaa combat bi peace rendez-vous arène nationale peace Haja korman foko num lae o kondo bojom lagantoge yombro fate no haja korman foko num lae o kondo bojom lagantoge yombro fate o haja korman foko num lae o kondo bojom lagantoge ba tey fi la ñëw caare fekk fi nees ki Lamsaar la nekk balaa loolu ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu ngi lay nuyu champion. waaw ñu ngi lay fay di la siyaar bu baax a baax di ñaanal suñu mag ñàkk waaw yàlla defal ko ndam quoi ndax moom champion la. tey moom daa mel ni ku la fekk du la laaj loo fiy def. waaw billaahi non moom sunu mag la moom mooy sunu mag fii Caaroy amuñu keneen ku ko sut quoi kon moom bu xewlee ñun dañoo war a teew. te nga yaakaar ne wàccaay bi tey en tant que ñàkk mu jiitu Bébé Gouy Gui si làmb tey pour yow lan la war a aborder combat. waaw non combat bi moom combat bu ñu soxla la parce que tey jii ñàkk moom xam nga lu waay gàtt xam ne moo mag sa waay si bëre foofu kon na ñëw teey bàyyi ko mu def erreur mu daan ko. mu ñëw tey bàyyi ko mu def erreur mu daan ko mais tey yow tey sa ñàkk xaar Bébé Gouy Gui wóor na wala ñàkk jarul muy xaar Bébé Gouy Gui. non ñàkk moom xam nga tollatuñ foo xam ne dañ koy conseillé si lam moom li ko arrange si géew moom xam na ko ndax bëre bu bis bu nekk bëre na ko moom bis du ko jaaxal waaw moom daal na ñëw xam nga lu ma la wax teg ko si yoon lu ko xelam jox rek mu def ko jóge teg ko si yoon lu ko xelam tax mu jóge mais nii instant yi dégg nañ am na combat dégg nañ te éclair fu mu toll. waaw am naa combat maag benn boy bu ñuy wax boy kii Bébé Pafal bu Yombal Marin. bonne journée. si journée alpha bi quoi le 8 février. journée alpha séddoo bi. waaw ñu ngi koy wax dëgg fa yàlla. waaw yow kontaan nañ gaa di bëggee gaa yëpp di ñaanal sunu grand yàlla may ko ndam. jaayef mu ngi noonu ba tey gaa yi cey yàlla. Tidiane siyaar nañ la. doole siyaar. lépp jàmm. taw fee. gaa la ñàkk lañ la fekk di la laaj loo fii def quoi mais tey préparation bi ak wàccaay bi d'après yow Bébé Gouy Gui ñàkk moo ko jiitu si làmb avant ñëw si mbeng. Bébé Gouy Gui waaw amaana daa am lu ñu booleet moom rek te confirmation ñun ñàkk jariñu neexaluñu ko de kaani lañ ko jox bu saf sàpp mooy 9 points lañ soxla 9 points yi mooy mu dem jëli ko waaw ñàkk du mot ñii waaw làmb nag moo doy waar làmb ju doy waar da nga koy nangul suñu borom moo ko teg waaye dama ne la 9 points ñàkk kenn neexalu ko kenn waxu ko ay demal daaneel ñu Bébé Gouy Gui ñëw 9 points lañ soxla ñoom ñëpp mu daan leen. waaw moom la dëkk bi soxlawuñu leneen lu dul loolu. te ndur na ko parce que dañoo fiy gis tey ñu ñàkk bokk ak écurie ñu bokkul ak écurie tey mbër yëpp lañ fi gis tey. waaw dëkk bi la te amaana gox làmb gox la tey tamit ku toog yow nga toog nga wéet rek yow da ngay sot mooy lan ñàkk jariñu war na dépasser fii mu ne. waaw su dul dara du kay cadre ay nit wala dara de yow soo toogee da ngay sot bi mooy ñàkk moom si lan lay dox at ñàkk temps bi mu def si làmb at lan la ko làmb fay. waaw léegi kon dem na ba dugg si lii léegi tey gox bi dañ ko war a dooleel ñu xam ne 9 points lañ soxla ñun ñàkk soxlawuñu leneen gis nga ndaw yi gis nga xale yi at li nga fekk si koñ bi waaw léegi nag 9 points lañ soxla 9 points yi nañu ko andil waaw. dégg nañ la mais Mbengue Mboro ana Mbengue. waaw mais nga nii di ñëw le 9 février waaw waxalaat booy bi le 9 février nag kii moo siy wax. le 9 février. le 9 février waaw. yow la kan man la Baba. la Baba bu Ramdan. seen bés bu waajal le 9 février. suñu waaj amaa loolu li fekk fii ñàkk jariñu xale yow pour yow amaa ñu ñëw si sa mbër. waaw ñàkk mooy loolu da koy indi. jàmbaar la. billaahi. Mbengue Mboro. waaw moom mbëru tur bi la quoi. waaw moom su ragalee dama koy rey. ñun zone 7 buñ dëkkee la zone 7 boobu amul ragal. waaw du ragaluñ dara. le 9 février xam ngeen adversaire bi ngeen am ba pare. bon kooku du dërëm. waaw bu biix la dama koy tàpp rek daw.
du ma ko sax xalaat billahi. kii noo leen koy préparé yéen d'après yéen avant mbër yéen noo leen koy waajee yéen. kan ñun ñu koy waajee jàmbar de lañ koy waajee billahi te ragaluñ ci dara may simil laa fa pour mu gëm maa xàmmee. te yàlla boo yaa ngi nii de temps ñooy suñu mbaxam ñu gën laa xam. li du lamb. ngeen am adversaire boo xam ne dafa dëgër bopp daa ës. lamb waxul dëgg su waxoon dëgg instant bi mbër mi ñoom fëgal la noonu la fa demee nag. non mais mbër fi mu jaar yoon la fii yoon la te kii dañ koy daan jëli ñeneen ak ñeneen kii duñu maa ngi moom du adversaire. yow di gis nga booy si TikTok bi amul lu ñu wax lu yéen. booy duñ dërëm soo demee wax leen baaba nee na a nii tonton si angale la koy wax ay xaafa dirim. Mbengue Mboro jaaxal na booy jiram naa nii. noonu la fa demee nag waa kay. non rampal ñu ngay bàyyi xool yi te ñàkk nag wax ko suñ ko daanee du dugg fii. waa kay. dinaa ko yeggee. ko kaani day saf sum busura bi mooy ñëw. cey boy Mbengue ñax ak waa Caaroy écurie Caaroy fi lañ fekk yaa xam bool kii moom kenn du ko fekk di ko laaj loo fiy def li ñaan 1 ba 10 la woon moog ñax yaa xam siyaar nañ la balaa ñu ñëw si combat. Rafatia maa ngi lay siyaar di bëggee ñëpp di bëggee ku lu kii seetaan rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. di bëggee ñëpp di bëggee ku lu kii seetaan ñax tey ñax jariñu bébé guy gi avant ñu naan bébé moo ko jiitu si lamb jiituwu ko si lamb est-ce que du risque ba pare. waaw risque la ci benn côté mais lamb nag toll na fa nga xamante ne amatul morom quoi waaw amatul morom. waaw parce que boo xoolee ni grand frère di si kaw comme que ñu ngi may chance te lii kalaaf la xam nga kalaaf la ku nekk ngay dajal l'essentiel daal ñu ngi koy ñaanal yàlla saa borom suturaal ko 12 points yi ñu siy mébét yàlla saa borom yombalal ñu ko. ñun bi fi duggee ba léegi ñëpp 12 points laa dégg ñu wax nu mu demee noonu yéen am li ñu leen teewul. non pas day sax mais dañoo xam ne fii mu dugg nii war na ko fee mën a am war na fee mën a am lu ko ëpp te combat yi comme li mu wax rek moo ko jëlal boppam moom moo am choix ren bëre 4 combat yàlla suturaal ko dugal ko si kalaaf kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla saa borom mottali yéeneem xam nga defal ko ndam lu kawe njottam. yàlla suñu borom mottali yéeneem tey nga defee ne en tant que mbër tey ñàkk di bëre mbër boo xam ne moo ko jiitu si làmb tey lan la laaj ñàkk taxaw soit ñàkk dem jëli yi. waaw ñàkk jariñu nag moom taxaw di mbiram quoi waaw ñàkk jariñu comme attaqué moo la mën waaw moom ñu koy ñaax rek waaw na fexe concentré ba mbëri bañ koo ñeme ci biir géew bi rek waaw facilement dina def li mu war a def. ana yaa xam bawol kenn gisu ko jinn tol nii. waaw daa am ci li ma ne woon nag mais maa ngi ñëw nañ waajal waaw jaajëf Rafatia maa ngi bëgg waa Caaroy yëpp ci dina wax ne maa ngi ñëw fan si man nam yëpp maa ngi ñëw léegi incha allahu rabbi jaajëf Rafatia ba tey yaa xam yombro fate no baxa jakor man fogonum laye o kordom bo jom la gandoge yombro fate no baxa jakor man fogonum laye o kordom bo jom la gandoge yombro fate no baxa jakor man fogonum laye o kordom bo jom la gandoge yombro fate no baxa jakor man fogonum laye o kordom bo jom la gandoge da ngay daan jël bu rëy la wala ñak sol xoolal da ngay daan ñak jël bu rëy billahi da ngay daan sol bu ko lekk fii gaay la ñax ki moom kenn du ko fekk di ko laaj loo fi def kii mooy coach Siron kii mooy coach moo yor xale yi mooy préparé xale yi mooy coach Siron balaa loolu coach ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëggee bu baax a baax di rafetlu seen teewaay fii waaw sam-sam
waaw di siyaar bu bëri sax. di siyaar lu bëri kas tey ñu gis ñaq war a bëre koo xamante ni moo ko mag ci làmb tey loolu liggéey bi lan la est-ce que yomboon na foofu. waaw yombul nag waaw mais waaw l'expérience rek lañu liggéey ak moom parce que am na loo xam ne ni tey secret professionnel la waaw bu gaawee tam liggéey nañ si bu yéexee tam lépp lu ñu war a daal liggéey nañ ko incha allah dañuy xaar rek heure bi jot rek waaw ñu am lu ñuy def waaw. mais tey préparé Bébé Gouy Gui est-ce que yomb na si nga mbër boo xamante ni sa poulain tey moo ko mag ci làmb moo ko ëpp si làmb moo ko ëpp tur si làmb préparé ko est-ce que yomb na tey. waaw kon yeneen mbër rek lañ koy def parce que mbër mu nekk ak noo koy préparé rek waaw mbër mu nekk ak noo koy préparé rek mais yaakaar naa ne ñun préparé ko moo gën a yomb waaw moo gën a yomb daal ñoom daal lu ñu seq ak moom daal daan rek lañ seq ak moom. li ñu séentu mooy daan rek. mais tey sa ñaq liggéey na doole. waaw liggéey nañ endurance bu gaawee baax na bu yéexee baax na bu ñu xeexee tam baax na lu mën a am lu nekk waaw liggéey nañ lépp pare nañ lépp de tous les plans. mais naka écurie bi ak xale yi. écurie bi waaw macha allah xale yi dañu ngi góorgóorlu rek bu ma sañoon nag waaw si bu mel ne yéen ñi ñëw écurie ba ñëw xool si xale yi parce que maa ngi ay talent yoo xam ne nii tamit ay avenir u lamb lañ waaw ku mel ne ay ñoom yaaxam boo ñoom fils de Rone xam nga ñoom Rasta ay ñoom Kooba waaw maa ngi ñoom Baye Mbaye maa ngi daal ay ndaanaan maa ngi waaw incha allah ñu ngi leen di xaar bu nekk waaw ñu ngi leen di xaar bu neexee yàlla incha allah kon bàyyi la nga eggali préparation bi. waaw amul benn problème incha allah dama ak jàmm. kii mooy kër su Rone gars yi mooy. ñax su ko jàppee da ngay door benn kumu daal. ñax baal ko. Bébé Gouy Gui yow ñu ngi lay wax benn affaire ñax bu la. Bébé Gouy Gui di la xool. Bébé Gouy Gui yow laa waxal yow Bébé Gouy Gui yow da ngay génn yow fekk dunk nga bisaab nga da ngay yóbbu yow. bi du yooyu de bii fekk. nga ne Bébé Gouy Gui lan la. fekk dunk la bisaab la day yóbbu. waaw. bay wax na révélation de. ñaq génn na gaay ñaxa ngi nii ndeysaan jox la bala mu ki la bëgg libéré ala jigéen baa ngi gaay noonu baay gaay ngi ci sarax yi ñaxa ngi mu ngi noonu gaay ñaxa ngi génn ñaxa ngi génn gaay mu ngi noonu ndeysaan Ali Coura ngi noonu moo koy sotti gàllaaj bi cey làmb damay bañ a kii de moo tax cey làmb yaa ilaa jëlal loolu jëlal lii yéen boy jëlal lii waaw am nañu bind fii su paree rek day dugg de mu ngi noonu ñàkk la oh yaa ngi dégg loolu kese la su paree rek bu ngeen paree rek jeex na day ñëw bu paree rek day dugg su ko defee jeex na génn ñaxa ngi nii ndeysaan ñaq lan la mu ngi noonu gaay ñax ngi génn mu ngi noonu ñax génn na ñax génn na gaay ñax la nee na maa ngi dem maa ngi ñëw ci yàlla ñax nee na gaay maa ngi dem maa ngi ñëw